bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na bu cër yëpp gàntoo defas lëf jafe defas lëf bu yombul amas lëf jafe jugal farlu ngir yaa ngi cib lolli yow te ab loll buy wéy amus lëf jafe njagam réer a ngab lolli lollee ngi nii wér ak dund ak doole lollee jafe ku sab lolli ñëw nag ba say yëf ne xos la gën ngay ku yombul ku maasam jafe jëfal guddi jëf bëccëg ak sépp saa ba koo seeru naa kii jëfam yi jafe ku def nii ci sab lolli doo jéele lëf bu nooree te doo xaari yewwoo jafe bu dul kon ngëmee nag nelaw koo fi gis ma ngay farlu ngir xam ne lee jëf jafe ku jëm cib jax tey romb xaalis di wéy bu yeggee di gis yëf ya teg njëg jafe bu nit nee la sar ñépp naa dootu jug moo xemme ma jug jëf te jug jëf jafe xarit dëgg ngooral ci xaalis bi yow te kat léegi séerut dërëm sax jafe ngirum mag aku ràgg ak dée ngi ñëw bu ñuy yegg si def lëf lu bon bon jafe defal yàlla as lëf bu mujjee jafe amas lëf ci yàllaati gën koo jafe